عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk daayiratu Latif man seen soppe seen mbokku taalibe Cheikh Ousmane Diop maa leen di nuyu di leen ziyaar di nuyu jël nuyoo góor ñi teg ko ci loxo Alaaji Masamba Dieng ak Alaaji Samba Njaay jël nuyoo jigéen ñi teg ko ci soxna Aysatu Saane di suñu wóllëre bu yàgg di ñaan yàlla mu dolli ko sutura dolli ko taxaw di wóllëre di wéttal ndax wéttal mooy koo xam ni fu mu toll mi ngi lay soññ ci li nga xam ne dana tax li ngay liggéey gën a ñoŋ yàlla na ko yàlla fay yiw di niw it sunu yaayu daara wala sunuy yaayu daara ñu mën ci tudd ñaar muy mère Kumba Juuf ak mama Umu Salamata Caam di niw mbokk yi ñu diglu yëpp nag fa tabarakallahu ñu ñëw rek di fàttalante ndax fàttali toujours dafay jëriñ ci yàlla daf ñu ko jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko jàngal ndax dafa am ñeenti mbir mooy ki nga xam ne yàlla dafa dogal mu am xam-xam te xam ñu ne boo dajee ki nga xam ne yàlla dafa dogal mu jàng ba am xam-xam te xam ñu ne kooku li ko war mooy mu xamale kooku loolu mooy responsabilité te it ci xamale boobu na koy ñëpp di diglu mais mu am ñaareel mooy ki nga xam ne ndeysaan wóor na ko ne moom xamul mi bëgg na xam ñu ne kooku jàngal ko kooku nga jàngal ko ba mu xam mooy farataam ndax bés bu demee ba am xam-xam ba xam moom dana bokk ci ñuy xamale mu am ñetteel mooy ki nga xam ne am na xam-xam mais ndeysaan yëgu ko sax ràññeel lewu ko sax ndax am na ñoo xam ne xam nañu mais xamuñu sax ne xam nañu ñu ne kooku dimbali ko nga yeeg waaw kooku danga koy dimbali nga yeeg mooy nga orienté ko waaw moo tax léeg-léeg doomu aadama day am fu muy toll day soxla orientation ak lu mu mënti xam na day am fu muy toll day soxla ko ko orienté soxla ko ko dimbali soxla ko ko taxawu ci wàllu xalaat moo tax mu mës a dégg kilifa bu baax mu wax ju am solo mu ne kilifa day toll foo xam ni tey bu dee ñu ne masalan kilifa diine nga xam ne yàlla de dogal mu njaboot nit ñi di ko sollicité lu bare mu ne kilifa diine boobu day am fu muy toll soxlawul taalibe mais wéttal lay soxla du caagéen nag doo ko déggee ne ndax léegi nga ne wéttal ñu ne na wéttali ko yàlla déet day am waxtu yu muy wéttali ko yàlla am waxtu yoo xam ne nag doomu aadama koy wéttali nga xam ne bu ñëwee day waxtaan ak moom ci lu yaatu li gaay naan bàyyeeku mais terewul day ànd ak teggin ànd ak ëdëb kooku mag ñi dañ ko daan am dañuy jàngal ne sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu amoon na góor goo xam ne bu ne tëll rek ñu ne alhamdulilah rabbil alamin tey jii dinañ gis sëñ Babacar Si muuñ ndax kooku ndeysaan loolu rek la mënoon ci góor gi
Serigne Cheikh Tidiane si daan wax ne góor googu tarbiyaam boobu yàlla mën na ci defar mbiru jaam yëpp ndax borom responsabilité dañ koy dimbali Sénégal nag da ngay am responsabilité ñu bàyyi la ak moom ci benn environnement te saay bu ñu xëyee teg la jàpp ne it lépp di nga ko mën rek la sutura la mais ngeen bàyyi xel insaniyatu mooy léeg-léeg mu wéet yëg ko su ko defee kilifa day am entourage bu baax am ñu koy bàyyi xel am ñu koy bàyyi xel ñu koy bàyyi xel su ko defee ñeenteel tànk bi mooy ki nga xam ne nag xamul nanguwul ne xamul te mayul nit ñi jàmm ne kon kooku na ko ñëpp moytu ndax yàq penc rek lay def kon nag mbokk yi nañu laxasu defaraat laxasaay yëg yëpp dem uti ji xam-xam fexe it bu ñu utee xam-xam ñu fexe xam te xam-xam dafay dëppoog sa jamono parce que taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni yàlla nee na yonent bi waxal gaañ waxal ak ñoom ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waa yéen attention ku bëgg jaamu yàlla foog nga xam ko ah ana nan la ñuy jaamu yàlla te xamuñu ko ko jar na laaj kon départ bi yëpp mbokk yi xam-xam la départ bi yëpp xam-xam la ndax talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima te wa in amalan an taxta ilman tanasala bi mulki madamin laysa fihi xurubu xoolal ñaar yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin nga dem taalibeem ba soppeem ba di Cheikh Seydi El Hadji Malick wa in amalan an taxta ilman tanasala bi mulki madamin laysa fihi xurubu mu ne waaw gaañ attention nañu séexale xam-xam ak jëfan dégg nga xam-xam ak jëf donc xam-xam day jiitu jëf nit am na nuy nit di jëfee nga xam ne xam-xamam dafa def te yow doo wax dara mais ci jëfinam nga xam ne kii xam-xamam def na mu ne na ngeen séexalee xam-xam ak jëf moo tax may wax li léeg ab Serigne Cheikh Tidiane si waxam boobu ne penc li koy defar du activiste rek mais acteur moo koy defar ñu ne ko Cheikh Seydi El Hadji Malick ñu wax na ne nañu séexalee xam-xam ak jëf mu ne xam-xam leer na xam-xam leer na xam-xam day ommate fu lëndëm mu leeral ko léegi kay fu lëndëm bu leere te fekk nga doon dem fu lëndëm bu leere nañ bul taxaw léegi demal action bango kon demal mu ne kon demal avancé xam nga développement personnel kon nit ki mi ngi su bëggee réussir mi ngi d'abord tàmbali ci xam-xam-xam mu ne nag yaa bariyal qawsi moom Cheikh Seydi El Hadji bariyan laysa yuxsinuha la tufsi danha waxti qawsa baariha waxtil qawsa baariha ci téeréem bu baax ba risaalatul latifa mu ne yéen waa penc mi yéen waa penc mi wax waxu développement personnel yéen waa penc mi yéen laay waxal bu ñu waree def dara nañ ko jox ñi ci am xam-xam te buñ ko jëfee ñëpp naw leen ndax boroom xam-xam dëgg day ànd ak jikko attention li may wax lu leer laa wax
borom xam-xam léegi nga dégg ñu naan borom xam-xam bu saay-saay la borom xam-xam du saay-saay bu saay-saayee bandi la faasiq la rek mais du borom xam-xam ndax ki ubbeeku ci yàlla mënta saay-saay li ma wax lu leer nañ la wax mais jàng ba pare di def safaan kooku faasiq la tudd mais kenn du ko boole ci borom xam-xam ki ubbeeku ci yàlla il faut que mu yaru il faut que mu am teggin parce que day xam ñaar wa maa xalaqtu l jinna wal insa illa li ya'budun xam afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turja'un xam wa innaka la ala xulqin azim waaw kon loolu mënta am borom xam-xam di mel ni ko ne xattaa bu dul jullit doo gis mukk borom xam-xam bu wér donte du jullit te nekkul nit ku dal te nekkul nit ku yaru su ko melul rek mani la teg fa xam-xam ba teg fa xam-xam ba Cheikh Seydi El Hadji Malick dafa ne nit ki bu la wóoree ne mën loo am xam-xam ni mu ware mu ne kon fexeel mottali sa lépp sa 90% wu dund mottale ko yar ak teggin kon li may wax man lu wér nañ ak lu leer nañ laa leen def kon yaa bariyal qawsi bariyan laysa yuxsinuha la tufsidanha waatil qawsa baariha gaañi dañu waxtaanaa ne ko waaw loo wax mu ne mbir mu nekk situation bu nekk dossier bu nekk bu teewee lu ñu war a def bu teewee xataa ci laa bokk nañ ko jox ñi ko man ñi ci am xam-xam te buñ ko jëfee mu dëppoog niñ ko bëggee wala ni ko gën bu dul loolu bu leen ko joxe bu kenn def service camarade bu kenn xool ki la neex nga jox ko li la neex tey mooy marché yi masalan wala liggéey bu mu mënti doon ci biir entreprise ba ci xataa ci biir kër gi kon bul gënalante ay doom loolu danañ ci def waxtaan spécial ci wàllu éducation mu ne jox ko ki ko man ki ci am xam-xam nit ki bu amee xam-xam yaram mag lu mu jëf nga naw mooy li sëñ Babacar Si Abdou daan wax ne yàlla xaarul ci jullit bi très bien excellent moom lay xaar ci moom ndax boo ratee excellent am très bien kon nag mbokk yi ma bañ ko def lu gudd ndax ñëpp mën ci jëriñu mais danañ ci ñëwaat àggale ko bii nag dama leen koy tuddalee développement personnel ci l'islam nga xam ne day ëmbaale humanisme te ngeen bàyyi xel aturuqu shatta tariqul xaqi mufradun wa salikuuna tariqal xaqi afraadu ñi ne mufradun ñi ne munfaridun ngeen baal ma am na ñu wax afraadu am ñu ne déet munfaridun mu ne gis nga attention yoon yi yóbbe ci wàllu yàlla yoon yi yóbbe ci wàllu réussite ndax Cheikh Seydil Hadji Malick attention dafa am benn jàngale bu am solo bu mu teg ci diggu penc mi mu ne toujours balaa ngeen di atte diine xool leen li dox ci jamono mu fekk ji waxu soppeem ba njabootam ba di Cheikh Ibrahima Niass mu ne l'islam du mës a màgget ñun ñi suñu bopp ñoo am problème ni ñu déggee texte ak ni ñu koy pratiquer kon nag yoon yi jëm ci yàlla bari na yoon yi jëm ci réussite bari na waaye mu ne benn yoon dong nag benn kese mooy àgg ci yàlla wala boog astaghfirullah nga wax ne yoon wi tax a àgg wala yoon wi tax a réussir yoon wu tumuranke la mooy yoon wu jafe la te yoon wu tumuranke la te nag ngeen xam ne ñi ko attaqué ñëpp tuutee ciy egg bu la neexee yoon yooyu nga ne l'islam nga jël ci biir l'islam nga ne tariqa tijaan
ci biir tarixa tijaan nga jël sëriñ ba nga am ci biir ñooñu tuutee ci egg léegi nag bu dee da ngeen ñëw ci wàllu développement personnel ngeen ne un coach waaw nangu nga ci tubaab bi coach boobu ngay wax ci tubaab moom la tarixa bi naan laan sëriñ guide spirituel kon il faut nga am ku la encadré ak ku la orienté ba nga jàll ndax obstacle yi ngay am jafe-jafe yi ngay am tolofu yi ngay am kilifa googu nga am moo lay orienté yàlla def leer ci barke yàlla def barke ci lim lay wax ak def ci leer ba bu tàbbee rek tolof yow woyof nga daal di affronté waat nga mën demaat moo tax buñ jaawle mukk kilifa ak sëriñ bokkul kilifa dafay rigoureux kilifa day rigoureux da lay digal te lam lay digal maanaam da lay digal te du la dugal te nag lam lay digal ci lu baax moom moo la ca njëkk te yow ci nga ko fekk lam lay tere ci lu bon mooy la alxuraan tere sunna tere ko te moom doo ko ci fekk mukk te bu la joxee xalaat nga déglu xalaat ba jëfe ko yàlla may la ca ndam su ko defee foofu lañ ko yemale tey jël nañ buntu développement personnel maak yéen incha allah dinañ ñëwaat ci beneen waxtaan wax leen lii di gàllankoor nit maanaam ki bëgg dem développement personnel dañ ko yaatal l'islam diine tout na dugg tout lañ ci dugalaal ba ñun ñëpp ñu gindeeku incha allah ci barke yonent bi ci bindu ci njàngalewu borom bi muy alquran mais ci njàngalewu sunna yonent bi mais ci njàngalewu njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mu mënti bokk su ko defee dinañ ñëwaat incha allahu taala waxtaan ak yéen ci yi nga xam ne ci bëgg dem war na ko mën a moytu wa ma zalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu